yéen ñi nga xamante ni yéen seetaan suñu vidéo ak bu fekkee am na ci ñenn ñoo xam ci yéen abonné gun maa ngi leen di recommander ngeen abonné ci chaîne bi te bu leen ci abonné cloche bi nga xamante ni moom la leen di andil ngeen bës ko bës tuut ndax bépp vidéo boo xam ci wàcce nañ ko ngeen mën koo gis. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bismillahi barke Sëriñ Tuubaa. Mbokk yi noo ngi ziar bu alhamdulilah. Tey dañ leen bëggoon a indil benn jafekaay bu am solo boo xam ne mën na leen a amal njëriñ bu baax a baax. ñu koy wax universal copy. léegi da ngay dem Play Store boo demee Play Store nga bind fa universal copy universal copy. léegi moo nekk nii nga installé ko léegi bu ñëwee nga def ouvrir léegi boo defee ouvrir nga jàll yi moom ay leeral la rek ñi la jox ni yëpp ay leeral la nga activé fii da ngay dem activé ko comme ni mu la leeralee nii nga bës activé nga dem ci jëfekaay bi universal copy def autorisé boo ko defee mu ñëw ak génnaat daa defaat suivant def terminé léegi jeex na li ngay def mooy da ngay dem ci texte bi nga xam ne moom nga bëgg a copier da ngay ñëw ba fii rek barre bi daal di bës fii bu bësee fii daal di activer le mode universal copy nga boo ko activer au lieu que nga nekk fii naan damay copier def nii naan nii lu yéex li daal nga xam si faaw da nga fi nekk jël temps da ngay bës fii rek da ngay ñëw fii rek daal di bës fii mu activer mode bi nga bës fii nga bës page bi xoolal bu bësee page bi lépp daal di copier wu benn yoon nga def fii ngay bësaat mu daal di copier wu yaa ngi gis fi mu toll nii copier wu na nga nekk fii au lieu que nga nekk fii di def nii naan nii di guddal moom dala koy yombal da ngay ñëw fii rek daal di bës fii bësaat fii nga xam si ñetti page yëpp copier naa ko ci lu yomb gis nga kon loolu moo ci am solo. ba même sax boo demoon YouTube tey ji nga dem YouTube même texte yi nga xam si ñoo nekk ci YouTube beeg yëpp da nga koy mën a copier ci waaw loolu tax maanaam jëfekaay bi am solo lool ak fu mu mën a doon texte bu mu mën a doon ak fu mu mën a newee yëpp da nga koy mën a copier. par exemple texte bi nekk ci kaw su ma defee ñi bës jëfekaay daal di activer mode bi gis nga dama mën a copier texte bi gis nga texte bi dama koy mën a copier texte bi nga bind nii ci vidéo bi ma bindoon defan ko ci ay leeral ci WhatsApp kon fi mu toll nii copier naa ko mii ne copier naa ko texte copier dans la presse maanaam ci anam gu yomb lay doon boo demee mën nga ko coller ci lu yomb.